waxi sëriñ bi ci màggal gi sëriñ bi nee na tabaskiwaat bu ko kenn wax nañuy wax màggal sëriñ bi radiyallahu anhu nee na nañ ko ci santale yàlla ci jàng ak bernde ndax saa su agsee la ko sunu borom joxoon da koy fulaat sëriñ bi nee na aljana amul bis waaye saa su bisub màggal gi agsee dana ràññi ko ba ñu xàmmee ko sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ñaar ñu dend kii fonk ko ka ca des fonkul ko dana feeñ ca ka ko fonk ba ñu xam ko moom màggal gi wax sëriñ bi ci jumaa ji sëriñ bi radiyallahu anhu nee na dénk naa leen ñett yi sama jumaa ji sama doom yi sama xasida yi sama jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbbu adduna ak alaxira sama doom yi teg naa leen ci siraatul mustaqim ku ànd ak ñoom duñ la réer duñ la réeral sama xasida yi ñooy samay tànk ay tànk nag ku koy topp bu yàggee nga gis jëmm sëriñ bi radiyallahu anhu nee na malaaka yi ñoo ko jëkk ak ñaan ndigal ci jumaa ji ndax ñu def ko wurus mu ne leen dama yor ak njaboot te bëgg ñu jariñu ci nee na itam du màbb mukk moom jumaa ji te day duggaale aljanna kon waxi sëriñ bi ci ñi ko bañ sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ku ma yaakaare adduna jaaxaluma ndax sunu boroom jox na ma ko te doyuma ko dara ku ma yaakaare ëllëg itam jaaxaluma ndax manal naa ko fa lu kawe njortam ki ma jaaxal mooy ki nga xam ne ni ma yàlla sunu borom def neexu ko yasubillah sëriñ Basiiru Mbàkke mas naa xëy si ci sëriñ bi mu ne ko biig dañu ma doon won lawxul mahfuz ma gis ci saqiya man lam yahwak ma laaj ko sunu borom mu ne ma maa ko bind ma ne ko ndax man naa koo bind mu ne ma waaw kon xëy na looloo tax mu wax ne shaqaa'u man lam yahwani qad kutiba fi lawxika allasi yufidul kutuba waxi sëriñ bi ci hadiya maanaam léegi ko sëriñ bi ton wax sëriñ Basiru mooy képp ku la soppul texee dina la gis ñu bind ko ci lawxil mahfuz loolu la sëriñ bi wax sëriñ Basiru ne ko biig sunu borom dafa maa woon lawxil mahfuz ma gis ñu bind ca shaqiya man lam yahwak képp ku la soppul texee dina waxi sëriñ bi ci hadiya sëriñ bi nee na bokk na ci njariñi hadiya day barkeel lu bari woon di bari lu néewoon di def fu dara nekkul am na addiya ju mas a ñëw ci sëriñ bi am na addiya ju mas a ñëw ci sëriñ bi am ganu naar gu ñëw sëriñ bi wax ne nañ jël lépp jënde ko warga ak suukar ak naanaa jox ko gan gi bañ ko joxee nanguwut a jël daa di wax ndaw la ne ko li feek gàddu lu ma aljana duma ci naan ba mu ko waxee sëriñ bi mu ne bu ci naanoon benn toq kenn mënu koo tee tabbi sawara waliyaasu billah am na ñaari naar yu mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko dañ doon sàkku si ndimmal sëriñ bi woo sëriñ Aliou Touré ne ko ndax am nga juróom-ñaari téeméeri dërëm ngordu mu ne ko waaw mu ne ko àndal ak ñii jox leen ko mu ànd ak ñoom jox leen ko tekke ñetti téeméeri dërëmi ngordu ne leen maa ko màggaleen digal gi ma ko sëriñ Tuubaa digal ba mu ñëwee leeral sëriñ bi loola sëriñ bi ne ko Aliou Touré mu ne ko Mbakke mu ne ko fab alal ju la lew joxe ko te yàlla rekk tax moo dig ñeme waaye xeex ak xuloo ak lu wute rekk la sëriñ Tuubaa xaadallahu llaahu maxtaar lahu nee na alal yi ñëw ci moom ñetti xaaj la sawara suuf ndox nee na alali sawara ku ko lekk lakk alali suuf ku ko lekk faatu alali ndox moom dara newu ci am na ku mas a jox sëriñ bi deru gaynde ba muy dellu sëriñ bi joxaat ko ne ko bañ ren di moom lañ mën a jullee waxi sëriñ bi ci doomam yi sëriñ bi radiyallahu anhu nee na sama doom yi am na ci ñoo xam ne duma wax ci ñoom dara lu dul bis penc am na ci ñoo xam ne dinaa wax ci ñoom tuuti man nag jikkoy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama laa yore te jikkoy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama kenn attanu ko moo tax ma séddale ko sama doom yi daa dine Muhammadul Mustafa mooy yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama xarfan bi xarfin Muhammadul Fadul jubóo gim jubóog sama boroom ba lu ma ko jubóo gi ma jubóog sama boroom ba lu ma ko wax mu def ko moo ko yore Abdul Ahad alquran laa ko jox daa di ne maa yilimaan yépp loolu mi ngi ci Abdul Qadir liggéeyloo gi ma daa liggéeyloo jaam ñi ngir jëriñ leen loolu mi ngi ci Saalix
téere yi ma daa taalif ngir xam la ci jaam ñi nañuy jaamoo seen boroom loolu mi ngi ci Shuaybu arab itam fonk naa ko ngir yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu mi ngi ci Muhammadul Murtada daal dina ñaar rek laa ci wuuteel muy Muhammadul Lamin ak Muhammadul Bashir ndax Muhammadul Lamin day mer te man duma mer te bu meree sunu borom mer Muhammadul Bashir nag moo yor gaalug aljana te man maa moom aljana kon jubóole nag Muhammadul Bashir mu andi leen fi man skay waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdul Ahad sëriñ bi nee na sëriñ Abdul Ahad damaa am ci moom yaakaar sëriñ bi nee na ko man turu Abdul Ahad te mu set doo tàbbi sawara waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdul Qadir sëriñ bi nee na sëriñ Abdul Qadir si Abdul Qadir Jeylaani moo sàkku ci moom kum ko tuddee mu tuddee ko sëriñ Abdul Qadir waxi sëriñ bi ci sëriñ Saalihu sëriñ bi nee na Saalihu sama dooma waxi sëriñ bi ci sëriñ Shuaybu sëriñ bi radiyallahu anhu nee na sëriñ Shuaybu sama baay la waxi sëriñ bi ci sëriñ Murtada sëriñ bi nee na Murtada kuy guddub tànk ci penku bi la